أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته gannaaw buñ leen nuyoo ziyaare leen balu leen xaq di leen ndokkale ci jaamu yàlla gi di ñaan yàlla yal nañu yàlla bokk nangul alhamdulillah tey ñu ñëw sunu ñaareelu leçon ci téere bi ñuy wax ibnu ashir mu commencé ci muqaddimatun li kitaabi li'tiqaad mu'inatun li qaari'iha ala al muraad mu ni muqaddimatun lii lu nu jiital la li kitaabil i'tiqaad ci téere pas-pas yi pas-pas mooy li nu gën a soxla ci jullit pas-pas moom sax moom la ñuy wax ne mi ngi mel ni loo xam ne da nga koy yeew bis boo xoolee ba mu ne fër naaw rek daanaka na nga xam ne yow amatoo diine al i'tiqaad léegi nag téere bii nag daf ci def muqaddima bu am solo boo xam ne mu'inatun dafay dimbale li qaari'iha ñeel aji jàng ji alal muraad te lañu namm lan lañu namm li ñu namm mooy nit ki balaa muy jëf benn jëf mu xam jëf jooja lu mu wund mooy tasxiixu imaanihi mooy mu wéral ngëmam mu tàmbali ko nag mu ni wa xukmun al aqli qadiyatun bila waqfin ala aadatin aw wad'in jala mu ni wa xukmunaa ñun suñu atte ala aqli atte xel rek la koju xel la qadiyatun atte la boo xam ne bila waqfin du taxaw ala aadatin ci aada mooy lu yàgg xew lu xam ne nit ñi xam nañ ko ñun nangam yàgg naa am mu ni qadiya bii ñuy def du nekk loo xam ne dañ naan lii kat ci aada la tegu rek ñu teg ko ci aw wad'in wala ab tër loo xam ne dañ ko tëral daan ni ko def nangam wala yu ni mel du nekk wada tamit du nekk aada lu ñu yàgg gis du nekk wad'in lu mel ni tëral lu ñu tëral mi ngi mel ni comme ñu ni la julli bu waxtu sàngam jotee na nga julli loolu lu ñu tëral la loolu soxlawul sa xalaat soxlawul dara loolu wada la dégg nga mu ne ñaar yooyu nag amul benn boo xam ne ci la ñuy taxaw aw wad'in jala wala tëral boo xam ne tëral bu feeñ la nee na ñaar yëpp duñ ci taxaw lan moo tax mu bëgg wax loolu parce que li mu bëgg dem daf la bëgg xamal ni la wàllu gëm yàlla soxlawul ñu la jàngal soxlawul jàng wàllu gëm yàlla mooy nit ku nekk yàlla dafa defaale ci yow nga war koo gëm loolu mooy fitratallahi alladi fatara annaas alayha mooy yàlla subhanahu wa taala bind gi mu bind nit ñi kenn ku nekk kullu mawludin yuladu ala al fitra yàlla dafa bindee nit mu war a gëm yàlla ndax loolu daf ko mooñaale ak moom moo tax gis nga nit boo koy nax ci yàlla rek day yomb ndax nit ku nekk am na ak bëgg yàlla bu nekk ci moom léegi nag loolu lay leeral wane ni ñu jiituñu sax ku ci daawoon a bokkaale yàlla da lay duma ndax nit ki warta bokkaale yàlla ndax yàlla moom ku ne mi ngi ci yow nga war a xam ne yàlla kenn du ko bokkaale moo tax ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam balaa yonent bi sax di woote ci jamono Makka amoon na ñu bari ñoo xam ne donte boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wooteegul ñoom da ngay gis ni duñu nangu jaamu xërëm yi dañ daan kaas waxtu wu nekk xërëm yi nekk ci kaaba gi ñu mel ne ñoom Xusum nu Saïd ak ñoo ñëpp mësuñu nangu topp ci gaa yi ci li ñuy def ci 360 xërëm yi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir kaaba gi aywa léegi nag mu ne aqsaamu muqtadaahu xaaju li ñu sàkkoo atte tumaas def na ko jeqi bil xasra ci takk ay takk rek lañ koy teg nekkul loo xam ne dañ naan la lii yàlla nee na wala déedéet dañ lay wax ci xel rek nañ wax ci xel bu ñu waxee ci xel bu ko defee di nga mujj nangu ni yàlla am na mu ni wax ye moom attee xel ñett rek la xel ñett rek lay attee al wujubu nangam dafa war a nekk kenn mënul tere mu am maa ngi nii ci biir jàkka ji loolu kay wér na ndax al wujub la dégg nga al istixaala mooy lu jomb mooy nekkuma Dakar maa ngi fii al istixaala mooy lu jomb attee xel moom dafa naan nangam dafa war mooy mi ngi nii aw ma ci benn werante wala al istixaala lii dafa jomb c'est impossible mënul nekk dégg nga xel noonu lay attee wala ñetteel bi mooy al jawaaz lu dagan mooy mën naa nekk mën naa bañ a nekk dégg nga comme bu ma nee tey maa ngi yeewu 3 heures du matin moo wax loolu xel léegi lu muy wax mën na nekk mën naa bañ a nekk de ndax moom xamu ci dara ñett yi rek la xel di àtte nangam am na nangam lu wér la aw ma benn werante ndax ku ne ma oto baa ngi nii xel mënut a wax lu dul oto baa ngi nii
jàkk jaa ngi nii mënu wax loolu jàkk jaa ngi nii parce que bu fekkee mi ngi ciy teg bëtam waaye bu fekkee nekk fi man la mi ngi nii naan déedéet fii kay dara nekk fi sëñ bi dégg nga kon ñett yooyu la xel di attee mooy al wujub mooy lu war al istixaala lu jomb al jawaaz lu dagan aywa ñett yooyu nag tekkee ko rek mooy loo xamante ni lu wér la ak loo xamante ni lu jomb la lu mënta nekk la ak loo xam ne lu mën a nekk la wala mu bañ a nekk ñett yi rek la xel di attee aywa mun léegi mu leeral loolu mu ni fa waajibun lu war laa yaqbal du nangu an nafya dàq bi xaalin ci benn mbir lu war mooy lan mooy loo xam ne dara mënu ko dàq muy mbir maa ngi nii dara mënu ko dàq fa waajibun laa yaqbalu nafya bi xaal léegi nag wama aba loo xamante ni bañ na ak subuuta saxal aqlan xel loo xamante ne xel bañ na ko saxal loolu al muhaal mooy lu jomb loo xam ne xel lànk nañ du ko saxal loolu lu jomb la mënta nekk gis nga léegi nag wa jaizan lu dagan nag wala wasim na nga màndargaal jaizan lu dagan maa mooy lan qabila la nga xamante ne nangu na al amrayni ñaari mbir loo xam ne ñaari mbir nangu na ko mooy mën naa am mën naa bañ a am mooy ñaari mbir mu ni loolu mooy jaiz lu dagan mooy lu mën a nekk wala lu bañ a nekk xel noonu lay attee nanga mën naa nekk wala mënta nekk mooy ñetti misaal yi ma joxe léegi nag moom itam xusim kullun naka yëpp yooyu mën a wax xusim def na ko xaajale li daruri ñeel daruri mooy lan daruri mooy 1+1 yéen laay laaj égal 2 xam nga kooku amul werante waaw 600 multiplié par 15 plus 45 il faut xalaat yi xaw a ñëw aywa léegi daruur yi nag mooy xam-xam bu leer nañ ñi boo xam ni boo nee daruur yi boo nee nangam rek nit ñi tontu la ci saa si dégg nga léegi nag waajibu daruur yi dafa am loo xam dafa war loo xam ne amul xalaat amul settantal parce que li ñuy wax mi ngi nii daruur yi am itam li ñuy wax waajibu nadar yi mooy loo xam ne faw xel mi xalaat doog a nangu faw xel mi xalaat tuuti doog a nangu dégg nga jaar naa fii léegi fekk na am na oto yu bëri yu fi jaar ñu ne ni est-ce que yaa ngi ne waaw wax nga dëgg pourtant jaar gi am na waaye xel faw mu naas lu tuuti doog a nangu loolooy nazar yi daruur yi nag mooy maa ngi nii taxaw kooku kay amul seetlu aywa léegi nag dafa lay wax ne xel ni muy àttee mooy dafay am waajibu daruur yi mooy lu war te wir neex a lijjanti lool ak loo xam ne waajibu nazar yi la dafa war waaye neexut a xam am lu ñuy wax muxaalut daruur yi mooy dafa jomb waaye leer na ni jomb na ak loo xamante ni leerul dafa dese leer maanaam faw xel mi naaslu wala jaiz boo xam dañ naan nangam dagan na lu mën a nekk la waaye faw naaslu am ci wala ñu ni loolu kay du wér loolu moo mënta nekk dégg nga léegi nag xel la doon wax ni muy àttee ñett yooyu bu ci paree rek mu dem ci li nga xam ne mooy xaw a gën a jege téere bi tuuti mu ne awwalu maa yajibu njëlbeen la njëkk war ala man ca ka nga xamante ne kulli faa togg nañ ko jëf mu makkanan muy ku ñu jàppandal min nazarin ci xool maanaam mun doon koo xam ne ku mën a seetlu la bu fekkee ku jàpp ni ci ku mën a seetlu la mooy lan ko am xel loolu mooy lan an yaarifa mooy mu xam allah yàlla war rusula ak yenente ya bis sifaati ci seeni melo lépp nit ki moom li ñu njëkk charte ci moom mooy la Laxdari waxoon rek mooy awwalu maa yajibu alal mukallafi tasxiixu imaanihi léegi nag mu ni koo xamante ni am nga xel li njëkk war ci yow mooy nga xam yàlla waaw mbokk yi xam nga léegi nag xam yàlla nag moo tax ne téere bi am solo ndax bu fekkee xamuloo yàlla xamuloo kat mooy yàlla ci yow da ngay am problème moo tax mu ni li jiitu mooy nit ki xam yàlla war rusula ak yonent yi mu xam yonent yi itam parce que gis nga Sénégal da ngay gis ni ñuy beccangale yonent te fekk na ñàkk xam moo ko waral léegi nag téere bi dana la dimbali bu baax nga xam lan la yonentu war a sañ ak lu mu war a sañ bis sifaati ci seen melo nga xam ko mimma ci la nga xam ne nasaba samp na alayhi ci moom al ayaati ay tegtal mooy yàlla subhanahu wa taala yam samp ay tegtal ni yonentu nii la war a mel yàlla nii la war a mel nangam yooyu nga xam ko aywa léegi nag comme ko wax na la taklif mooy nit ki mat majeur mu ni wa kullu taklifin bépp taklif maanaam nit ku ñu naan mat na majeur na loolu la ci jiitu mooy bi chartil aqli mooy ci chartu xel la ñuy jëkk teg ba pare bu xel amee léegi nag ñuy xool maal buluuxi ànd ak mat mu mat nag doon ku majeur léegi nag dañ la wax yan mbir mooy nekk ci nit ñu ni diw majeur na bi damin bu fekkee jigéen la ñu gis ni gis na règle jigéen bu xasee ba gis règle doonte daf ko gis ci 9 ans jigéen jooju ku majeur la
bokkul ak nag koo xam ne dafa judduwaale di sañ wala yu ne mel ñu naan kii déedéet waaye daal bu demee ba nga xamante ni commencé na jëm mag ñu gis ni daal mi commencé na gis règle rek loolu léegi majeur la ci moom même bu ko gisee 13 ans 9 ans ñoo ci bokk yam te xale yi gis nga ñu ci bare am na ñoo xam ne duñu sax seetlu seen jaboot yi aw xamlin wala bu demoon ba ëmb jigéen bu ëmboon ci 6 ans tamit majeur la léegi aw xamlin aw bi maniyin wala bu fekkee góor ak jigéen yëpp ndax sharia dafa jàpp ni góor ak jigéen yëpp am nañu mani yu mooy sperme aywa aw bi maniyin wala mani yi génn ci moom ku génn tëddoon ci ñoom gént yeewu gis lu tooy nga foon ko gis xetu mani yu xamal ni léegi majeur nga ak loo tuuti aw bin baati shaar wala ci saxu kawar wala nga jékki-jékki gis bokk la karaw yi nga judd waale muy karaw bopp nga gis karaw poqataan wala karaw naq ci yow xamal ni léegi majeur nga bokk la ku ko judduwaale wala koo xam ne pilosité moo tëddee noonu mu nekk xale ay 2 ans 3 ans wala yooyu rek mu gis ko déedéet bokkul dégg nga maal buluux dégg aw bi baadi shaar aw bi 18 wala ci fukk ak juróom-ñett xawlan ci ak zahar yoo xam ne feeñ na wala aw zahara bi 18 xawlan wala mu dem ba àgg ci juróom fukki at ak juróom-ñett léegi nag lii nag Malik waxoon na la téere bi ci Malik lay taalif waaye bu fekkee ci Shaafi'i nee na fukki at ak juróom moom fu ko waaye amee rek moom majeur nga aywa Maalik itam ci fukki at ak juróom-ñett bu fekkee jigéen la moom nee na moom itam fu mu amee fukki at ak juróom itam jàpp na ne majeur ndax jigéen màggam moo gën a gaaw bu góor aywa kon bu ko defee foofu la ñuy yemale suñu bind di ñaan yàlla noonu yàlla déggloo fiq di wax di def attention bu baax nag ci téere bi téere la boo xam ne dafay tënk lu bare moo tax firéem dana laaj yenn saa yi ñuy xaw a yàgg donte dañuy wàññi bay di nii jël waaye rek comme ñu ngi woon ci démarrage bi ñu teel ko bàyyi xel xam ne yii mu doon wax ni attee xel la nañ ko bàyyi xel bu baax a baax mooy buñ ne yàlla am na nit ki dafa am yu muy samp yàlla am na yàlla am na googu kii fan la ko teg kooku daan ni ko kan moo la bind dégg nga bu fekkee da nga ni sama yaay ak sama papa ñoo bind ñooñu kat xamuñu woon góor nga am jigéen nga di dégg nga xamuñu woon dara di yenn saa yi ñu ñëw ndekete nuru woo leen di yenn saa yi mu ñu ñëw ndekete da nga xees wala da nga ñuul di donte ñoom ñoo la jur décision boobu kooku ci yàlla la aju bu ko defee yu mel noonu ci la ñuy jaaree nit ba ne ko yow kat sa yaay ak sa papa binduñu la waaye yàlla moo la bind ak yu ne mel maanaam xam-xamu xel balaa muy dem ci xam-xamu sharia ndax yàlla am na xel yépp ko nangu nit nag dana bëbbal xelam waaye xel yépp a nangu ni yàlla am na aywa bu ko defee yii mu tàmbali woon ci yooyu rek la ci jublu nangam mën naa nekk nangam mënta nekk wala nangam mi ngi nii amul benn werante wala nangam moom mënta nekk ala kulli xaalin waaye gis nga waxkat inna min al bayaani la shi'ran li yonent bi sallallahu la sexran nit dana dem ba nga xamante ni yow li nga war te gëm mu fexe ba gëm loolu ko ci ay tactique ak nangam sangam waaye xel moom ñëpp a ko am moo tax alquran waxoon ne balil insaanu ala nafsihi basira nit biñ ko joxee xel rek ci la ñu wàccoo woon ak moom waaye nag nit mën naa xoole wala ñu hypnotiser ko wala ñu koy wax ay wax ba mu jàpp ni ndekete lii nii la tëddee mais boo xoolaatee ci sa xel rek da nga xam ne xel yàlla ñëpp la ko jox te boo utiliser sa xel kenn dootu la nax yal na yàlla bokk dimbali yal na yàlla déggloo fiq xam loo ñu ko te may ñu jëfee ko te bu ñu ko jëfee yal na yàlla bokk nangul wassalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh